yàlla na ko yonent bi teeru ci barke Seydina Mohamed waaw. sunu nijaay la comme li la Benjamin wax bon dañ koy jaal Sénégal gépp xam nga ku bokk ak saa ndey ak baay donc mënul nekk leneen lu dul tiis ak naqar bu metti mais nag bu yàlla soxlaa kenn mënu ci dara bon ñun ñi mu bokkal ñëpp rafet nañ jot ci moom ndax nit ku baax la ku yaatu mën a dimbaliwaate ak dimbali askanam ak topp askanam yàlla na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru fa mu jëm fii mu jógee yaa ngi dagg fa mu jëm yàlla na ko dàqal fuuf te xam nañ ni noonu lay demee waaw ndax nit ku baax la ku yaatu la déeg yi ñun bett nañu xam nañ ni moom la gën a bett moom mu dal ci kawam la gën a bett mais nag yàlla bu soxlaa kenn mënu ci dara fa mu jëm daal yàlla na ko dàqal fi mu jógee waaw. Thione dafa nekkoon nit koo xam ne ku mës a juddu Sénégal am na ci wayam boo jël bu la jariñ boo xam ne boo jubadi woon jubal na la boo xam ne boo narul woon am jom di nga am jom njëkkee ko ci man mu nekkoon sama mag nekkoon sama papa nekkoon sama conseiller nekkoon sama référence maa ngi koy jaale Sénégal yëpp di ko jaale àdduna yëpp di ko ñaanal yàlla fay ko xolam man ñëwee naa ñaan loolu ci Papa Thione parce que boo ko jegewul doo ko xam amul nit kuy dund ku ko gën a rafet xol humainement amul nit ku ko gën maa ngi koy ñaanal yàlla fay ko xolam. sama papa ni yaayam la sama yaay yaayam la ndax yaayam mooy sama magu yaay sama papa di ni yaayam ci beneen côté papaam dénkoon ko sama papa ñoom ñaar defe naa li ñu dund yëpp dëkk nañ ci benn kër solante nañ ci ay benn yére donc di sama papa génne àdduna aussi mu taxawuñu taxawaayu papa taxawaayu mag taxawaayu kilifa donc ñëpp perte nañ waaye ñun perte nañ mais man lu ma duñ def lu dul muñ ñu ngi muñ di ko ñaanal sunu borom dina ko fay nag ndax ay way dañ ne bu diglewul yeetewul ay nax la Thione Seck musul way lu amul sens musul way lu nit dul jariñoo c'était un missionnaire yàlla na sunu borom fay ko mission boobu mu doon doxal. Assane waaw tey xam naa kii génn àdduna moom kenn dootu la ko présenté am ngeen jaar mu nekk monument fu ne jaar ngeen fa baax fu ne tey yan kàddu nga ci waaw tey moom d'abord maa ngi nuyu ñëpp daal wax dëgg yàlla am nañu méttit bu bette ndax Thione Seck nekkatul ku ñuy présenté ci àdduna bi nit ku màgg la un grand chanteur un parolier nit koo xam ni vraiment référence la bisam bi na bett na ñëpp ndaxte nag yàlla moo ne ko dikk yàlla moo ne kul na seen saa yi xati moyte bakkan bu ñam dundi nga ñam dee waaw kon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xara àjjana bis bi daal bett na. tey lan ngay gën a fàttaliku ci carrière bi nga xam ne waaw Thione Seck man dafa mos a nekk samay conseil dama daan wane ma dama bëgg ngay def lii di bàyyi lii Assane man damay gis sama bopp ci yow parce que yow soo woyee daf koy fàttali dama nekkee xale te nag Thione nag man dafa bokk ci samay maître bokk ci ñi nga xam ni jàng naa ci ñoom jàng naa ci moom te nag macha allah daal tey daal xol yëpp naqari na waaw jërëjëf. nit ku amaloon njëriñ Sénégal la nit ku baax la jullit àqan la donc tey naxar bi Sénégal yëpp ñoo ko bokk ñu ngi ko yàlla njabootam soxnaam su baax si Kiné Waly ak xale yëpp di ñaan yàlla mu xaw ko àjjana firdawsi. gisatan defe naa ni tey Thione Seck nekk na koo xamante ne ni xam nga ko bu baax a baax. bari na tey ay jeunes artistes yoo xamante ne ni bu ñu nee Père Guissatane xam nañ li mu def ci musique Sénégal mais tey yow ak Thione ci musique bi toll na Baobab Lamzo jamono ba tey Ramdan Père Guissatane xam na ci dara bi ñu xëyee tey tiis bi dal ci kaw Sénégal rawatina yow sa diggante ak Thione Seck bu ñuy dëkk ca Santhie Fass Père Guissatane Asalem Fass ci carrière Thione. mais man mën naa dem sax au-delà de ça damay déparé ci amour bi nga xamante ni moom la amoon ci chevaux yi. Pourquoi? Parce que son papaam dafa nekkoon un policier cavalier et son amour bi nga xam ne moo am ci chevaux yi
moo ko yóbbu ci li naan partage et à partir de cela donc Thione ñu ngi ko gëj a gisee ak tonton Bira Gueye ci daagu daan bu Pikine donc ba jaar ci Takarnase ñëw ci Star Band dem Baobab ba ni mu créé Ramdan au tout début des années 80 mais le nom de Thione Seck len dong la lié moom mooy générosité ak gannaaw ba loolu wee nitu dëgg parce que moom il n'hésite pas à te dire ce qu'il pense mu neex la mu naqari la du la jëw du la yóbbante c'est quelqu'un boo xam ne quand il a quelque chose à te dire il te le dit en face donc mu nekk ay valeurs yoo xam ne aujourd'hui on les perd pourquoi parce que tey nit ñi dañuy yóbbante ay kàddu hein aujourd'hui la technologie a fait que bon tout le monde a sa parole et que sa parole dafay dem mais parole yooyu loo xam ni bokkul suñu éthique ak suñu ay valeurs et Thione il cultivait ça soo seetloo Thione ku ko tudd di nga tudd ay rakam di nga tudd ses enfants mais ñoom ñëpp ku ci nekk daf la téye ba nga mat mu jël la jébbal jox la matériel libéré la nga dem way ñoom ñëpp ils sont loolu ko te terewul loxoom du génn mukk ci ñi nga xamante moom mooy ay njabootam générosité ngeen xool dernier projet wu Thione Seck bi la CEDEAO en cœur Thione a donné à plus de 500 jeunes yoo xam te ni yaakaaruñu woon ci àdduna ni dinañ dugg studio bay wax woy ak ku mel ni Thione Seck muy amul nationalité amul ethnie amul race amul dara il a donné la parole à tout le monde et que aujourd'hui c'est tout le monde ñoom ñëpp ku si nekk am nga dara loo xam te ni lié na la ak Thione Seck c'est ce qu'on appelle la générosité donc je le dis encore une fois man sama diggante ak moom bari na foo xam ne jaar nañ fa ak loo générosité boo xam ne man fiyee na ko sama kanam ñaar dong laa ci mën a kii dañ ma confier les concerts de la foire ma am benn matériel boo xam ti qui n'était pas adapté pour le concert mais je me disais que ni bon je vais faire avec pourquoi parce que amatuma benn solution Thione bi fa jaaree daf ma ni sa waay mën ma xanaa yow bëggoo ndam man ko ndam rek laa bëgg man ma yow sa ndam sama ndam la il est talentueux boobu lay soog a indi matériel am bu bees peq indi matériel bi yëpp seen yeeg yëpp installé ma ko ni ma bàyyi ko fi ba keroog concert yi di jeex laajuma la dërëm sa ndam mooy sama ndam ça c'est quelqu'un de génial bi may def le clip hommage à Bokandé qui est une des stars un peu oubliées il fallait que au moins ñu rendre ko hommage à travers benn chanson 23 artistes ont chanté donc mën ma fondé ko man ko maa ngi studio il est venu en studio déglu musique bi réorienté musique bi ñëw posé voix am artistes ya fa nekk yëpp moom mooy jënd añ moom mooy joxe ay boissons ci poosam te laajul kenn benn dërëm c'est sa contribution ça c'est Thione Seck donc daal mu ngi noonu daal am nañu naqar ak consternation. kon tey su ma gën a Père Guissé Péne sañ naa ko wax ni ko ni musique Sénégal bu doon garab tey branche bi damm tey bokkoon na ci ñu téye woon ren bu gën a rëy ci yoon bi. mais absolument heureusement que nag bàyyil nañu fi loo xamante ni dañu koy ñaan yàlla mu bañ a topp tànku bu tokk tànku baayam parce que c'est de sa responsabilité aujourd'hui Wally moo fi nekk Thione dem na mais ñëpp a ngi xool Wally à travers Thione donc il faut que mu nag mu lamboo ay jikkoy baayam il faut que mu lamboo ay valeurs ak éthique xam ne jamono ji opportunité réeral nit bari nañ fi lool mais mu xam fa mu bokk d'abord su xamee fa mu bokk li ci des moom parce que su dee baat man neexle na ko su dee mën a woy na ko te sa yu xaacoo rek xel yëpp dem ci Thione donc daal ñu koy ñaanal moom itam yàlla bàyyi ko fi may ko ay ati at ba mu mën a continuer li nga xamante ni loolu la fi bàyyi. maa ngi lay nuyu. waaw Ndiaye maa ngi lay fay. bu bëggoon ko présenté wu rek d'abord pour ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan xam. présenté sama bopp Adama Sarr nekk. maanaam Adama Sarr ceebu jën. yow la Thione Seck wayoon way wa. waaw gis nga ko de ndeysaan waaw man la. ànd bu rafet. ànd boo xam ne wax dëgg yàlla neex lool wax dëgg yàlla. ma nekkoon koo xam ne dama ko nawuloon naa ko ci mbaaxam nawuloon naa ko ci franc parler parce que dafa nekkoon koo xam ne franchement moom du dencal nit non lu mu la wax da la koy wax léegi mu jeex takk loolu nekkoon na ci ay qualité wax dëgg yàlla c'est ça en fait bon donc tey jii ñàkk nañu ku mag ci aar bi vraiment di ko masaw ñëpp nag di ko masaw vraiment famille am di ko masaw Sénégalais yi
di ko masawu ñëpp wax dëgg yàlla waaw. maanaam morceau boobu mooy morceau daali. waaw boobu yow yaa ko joué. waaw man maa ko joué waaw kooku 95 lañ ko joué à Paris studio Harrison. oui effectivement bon daali boobu moo taxit tur bi dem na ba nga xamante ne law na ci Sénégal c'est à cause de Thione Seck waaw parce que ndeysaan xam naa comme la ma joué neex na ko rek mu jékki-jékki rek xalaat ceeb waaw ndeysaan waaw mais en tout cas sunu diggante c'était nekkoon na lu rafet quoi wax dëgg yàlla waaw rafet lu rafet. tey gis nga ni armée yi mel gis nga ni kër gi mel. ah waaw noonu la parce que bés bu nekk borom lay tollool waaye c'est comme ça noonu la parce que nitu nit la tamit nitu nit ñi la bon il avait de très bons rapports avec tout le monde donc lii moom warul bett kenn quoi waaw loolu la daal waaw. merci beaucoup waaw merci. man nag am naa lu ma ci dolli parce que musicien là aussi ñii bi ñu demee Europe kii maa ko remplacé woon guitare la joué même bu dee ñaari fan sax joué naa ko Thione alors moom mi Adama Sarr mi nit ku baax ngeen ñi mu nekk loolu ñëpp ñu bari dem nañu moom moo fi des 35 ans koo ko def ak Thione Seck nit ku baax nga parce que Thione dëgg